mangi poser ay question te dama bëggu ñu tontuma ku ne na nga tollu rek tontol nonu wa yeen ñi nga xamne yeen nga don saga di menacer di wax lu ne dama leen di laaj ay question nan ngeen def ak alquran ndax jang ngeen ko bi ngeen ko jange ndax mokal ngeen ko bi ngeen ko mokale ndax tafsir ngeen ko pour xam lan la ndax lettre bu yalla yonne la bi ngeen ko tafsiré ndax jëfé ngeen ko bi ngeen ko jëfé ndax selal ngeen bi ngeen selalé ndax yalla nanguna bi yalla nango ndax gëreem na tontu len question yi bu ngeen ko tonto ba paré ma laaj len nak lan la len yalla jaral di len laaj seen bëgg yalla ndax yegg na ci jaam lor la ta do mëna fay lor ngir bëgg bi nga bëgg yalla ta xamne yalla mo bind jaam bëgg yalla bu la jaralé saga jaamab yalla toroxal jaamab yalla dur jaamab yalla ngir yalla togn nga yalla yalla ñu yalla may digg xaro na dafa togn Musa jéggalu Musa Musa bañ yalla setan ko ak jambi bam paré muné ko xam nga lutax bim la djéggalo djéggalo ko Moussa nako dédé muné simplement parce que bindoko man mi ko bind suma non bal ma bal comme nak dama la jox doolé suma jam togn la baloko bis niki tay souf ci dotu doxati ci ordre ben doom adam makoy téel suma bop wa Cheikh Ahmed Cissé togn yalla ci haxam ak alquran djéggalo ko yow yaay kan ci yalla ba taxaw place yalla di dogal di am loy wax kep ku ngeen deg mu nek suma wax di ci wax ak xex ak out lumuy def intérêt moko taxaw juk way du yalla ta wéru na ci pinch mané amna lenen lumuy dox luma yalla Makhtar Gueye yag na la ko wax man fi may joomé yego fa ba mën ma jubanté yow xam bu bon nga xamoo dara ci yalla tagna fi yalla ne yalla amut kilifa ngene lolou def rey effectivement amut kilifa ndax ken matuko kilifa tagna fi yalla ne amut yar ngene lolou def rey ku yaru den la yar te yalla ken munu ko yar yar limite la yalla illimited yar limite la yalla unlimited la xamo dal gatt xam xam nak ba pare ne da ngay don defenderu l'islam ci bal mak rek ngay mujjé ak djoum ak togn nit ni ngay def deri gori bloko yalla djegalul yomal xiyam yak sa mag la defi ne bok keur sa dom ji bim fi ciaga toje ba genn dem gori diko kat ci appartement yi lo wax nga genn di xolou parce que sa dom la kerek bi ngi may fenal ne gor jigen la dima sosal ñu may japp kerek la suma ndey jima jur am at ci suuf ñu war ko ñaanal nga japp taw bu yob ci na man gor jigen la te yow mënoko wat budé gor jigen la yow mën nañu and ndax yow den lay juta yow xam nga lolu bi latif don ngeur ngeuri jamra ñu ngi la don jutal yow ma targeté nga nopi té nga nopi ta bay nit ñi yalla sa réglé wul jammami yow ma xiyam la len di xaar ta kuko neex lay jéggal yow ngay jamm bu manki amo xam xam andal masajida lillahi munoko masajida ak sa ngam yi wo melni silibi tubab nga ne da nga am loy wax suma dakaré sa dul kat nga Makhtar Gueye da nga mëna fen mëna sos mëna da nga mëna dul man bima gisé ngay fen ci pinch la xamna yo amo ben ciir ci yalla te doko reccu nit ku bax da fay am sutura yow ko waxal wer ko ci biti billahi wallahi tallahi fima gis cheikh yirim sek ci yalla gisuma la te bu set nga doye dal ko diko fatali njum tey doomu adama mom jigen la kat yow goor la juta ku gëna bon ma Makhtar Gueye mang lay fatali ne yow ak and sammu jiko yu kat ndayam yoyu yena dajalo wan nit ñi lan moy drapeau goor jigen jangal ko xalé yi le to gor jigen yena ko fessel ba nit ñi diko gestu ju ba gor jigen bari senegal yena ko def ay kat sa ndey di am loy wax fi nan affaire de gor jigen aduna mang len di xamal ne
jotewuma ak julit ñi jotewuma ak alquran jotewuma ak yalla jotewuma ak administration mama targe la amal problème mom ak organisation domi haram be ak makhtar sar bu deug ciotto ndayam bi la amal problème ñi ci dess awma ak yeen ben problème ku ci dugg dugaluma la ci oustaz bu fi osé nak ba jël suma tour def vidéo ci man lula ci fekk rek xar ko encore une fois mang len di fatali te di len deugalal ne lu ngeen man ci man kat len sen ciotto nday ngeen def ko lu ngeen man ci man rek def len ko ci zahir moy lu feñ ak ci lu neub sen plainte yi nak kat ndayam mat 10000 domi haram yu ngeen don su ngeen ma teje rek cheikhou tidiane du waliw man ma o aline harasimi yobante ko ci cheikhou tidiane mu garantie ma sen data ya yeen ñep ma len epp sañ sañ ci yalla epp len fit mais yeenama dakk dul yeenama dakk boole du ngeen ay goor ma makhtar gay yaay dul nga ne ay kalifa diine ay nangam ñolay wo yow ya meuna dul ban kalifa diine mo la yaakar kalifa diine bu yaakar ma makhtar gay amo ci ci diine ndax fen kat la fen kat duñ ko yaakar ñoñu nonu neen ñoo jaakar lok man dem ci pench mi tek sa minute yow da nga meuna dul te doy dul harmoniser yow da ngay fen ñep xam na da ngay fen sa association bu katandey mi nga xamne yefi ken nit la nga pare moto so wax jamra sa dënd bi ngay laal allah akbar body language speaks more than the language itself sa dënd bi ngay joxoñ nan ni jamra parce que jamra amul yaw la kan mo def jamra police moral pour muy contrôler dina ji lan moy jamra kuko reconnaître ngo la rek like any other ngo ong la comme ong ay dul fi di mbepp so paré di yow lu amul boss bëggulako da nga xéwi won ci li nga bëgg xéwaté ngay dul dama nga ñaanal sa mag latif gay te gëstul fan la nek te wat na ko ci jëmmi yalla ji so xamone fam ne sa ité moy dem ñaanaliko way du doon japp doomi jamburi innocent ne da nga leen di tej man de lu de suma dundu soma tejeete ma baye tariqa tija sharab ndeyam nga mënul ci man data yaay dul kat domi katante dekk bi dem appartement yam nga am loy wax yow do rek la sa dom sen keur gogu non nga xamne sa mam ju bax ju sel joj yalla yalla yokku leram ken melu ni mom mawdo beug keur mu te tubab bi diko ko xagn mu te mawdo sa mam deggu ko xaj keuram ci deggu jox ko yalla keur gogu ngeen kat sen ndey saggan bañu fay jaay yamba difa def yefi domi haram xam nga ko xam na ko senegal xam nañ yow ñamulo kasso motax ku ne nga bëgg ko duggal kasso yow suré li ngeen xex da la jaral ma ngi lay lancer défi watal ci yalla ma wat ci yalla ñun ñaar ñu dem tedd ci kasso ku ñëk yu xor ak ñu xamne du goor ku ñëk wax génné leen ma du goor ngay dul man musuñ ma paqueté nga tok ci télé bi naan mu ne paquetage dafa metti man doomi bour la alalu suñu borom la doom juñ fay la fuma dem tedd wacc na nigeria xawma ken bimay dem aissatou ka ken choki assan ndour fotioun ñoma lebal bi adjan dey cissé mi bok ak imam cheikh ndey ak bay di suma badjen moma yobbu garantie ma genné xarmuma saraxé mu ne len suma dom la su fayé ma fay su fayut ma fay limay dama tuddu tour dafa am sédé wacc nigeria adji ndey yama domi adjan dey moma lebal moma may 7000 francs non la wacc bimay ñew 21 millions la indi ci xam xam bu leer ngay ñaf sa ndey di am loyo man dama di samoro sama di samoro neen leen ñu dem yeen ñi joxe ay tabat ak ay alam tara sen ciotu ndey lay kepp wat ben par ben mënon na wax nice ta du bok ak saga mais dama bëgg mu ñaaw rek pour won la ne wax ju ñaaw mën na ko rek mais mënon na wax intellectuellement bu doon débat xam xam la mais li daba jaay doole la rewa koy faj dekk dur fayo ko tas mais mënon na wax calmement douce convaincre nit ñi té nanga mais nit ñi xamné né man dama juu jéggaluna point xamné né yow opportunities bu katta ndayam nga da ngay jéma profito ci nit ñi motax may dakar sa ndey domi haram lo mën ci man défal so defut baluma la sa data yaay